asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfalaat yéen ñi nga xam ne émission bi seen Nour TV ñu dikkaat ak yéen fas yéene ànd laat ci yéen ci guddi fukk ak juróom-ñeenteel ga muy 19e guddi ga. am na nag 5 secret yu si nekk mooy juróomi secret yoo xamante ni làqatu na fi xam naa mën nañu dikk fas yéene ko waaye bëgg nañ baa ñoo koy dem si yaatal bu fekkee ni da nga bees seen sa abonné gu ñu ngi lay ñaan nga abonné activé cloche notification su ko defee vidéo bu dugal rek di nga bokk ñu ko jëkk jot. bul fàtte tamit aimé vidéo bi ndax tamit li ci am solo loolu la partage ko ndax ñu bëri man sa jot xam naa ne moom secret alquran yi moom dañuy bàyyi rek ba koor gi jeex incha allah bu ko defee jël si jubba ndax seen biñ koy karee daanaka mën nañ ne bu dee 100% 95% yëpp secret alquran moo ko tax a 5% yi des na dañ koo jëloon fas yéene koo jagleel li ci mel ne waxtaanu diine ak tamit jéem a jàngale diine yéen yi nga xamante ni mënta ñàkk si nit ki mooy ay wàllum laab ak yooyu noonu ni ñu koy defee wàllum ak la ja aju ak yeneen yi nga xamante ni daal dafa am solo lool ci wàllum nit ki mooy daal fardu xay ni ki nga xamante ni mooy fardu xay ni nit ki xam mënta ñàkk si moom yooyu dañ koo bëggoon a tamit di ko si jàllale mooy 5% yi mu loolu lañ ko fa ak waxtaanu diine ak yeneen daal yoo xamante ni rek ak lépp lu am solo daal di dugg 5% waaye daal mën naa ni daal li si ëpp solo li nga xamante moo gën a tax a jug seen yi mooy secret alquran kay xam naa secret yooyu moom dañuy bàyyi rek ba koor gi jeex incha allah rabbi si ñëwaat ndax koor gi dañu xaw a xat lool daanaka yenn vidéo yu xaw a kii ñu ko mën di def moo tax waaw mu ne guddi fukk ak juróom-ñeent mooy guddi 19 bi ku ci julli ñeent raak ku ci julli bokk ku ci julli juróom benn rakka bu ci ne faataxa benn yoon Ixlaas juróom-ñaari yoon mu ne ku ko julli ak fayam moo di àjjana te mu ne te dafa ko def yàlla dana ko musal ci lépp lu muy ragal te bu ñaanee yàlla xaajoom bu ñaanee yàlla ay soxlaam yàlla suñu borom dana ko fajal te yàlla suñu borom dana ko fajal te saytaane dafay daw ba faaw maam saytaane dootu ko ñemeeti mukk te dana deewaale ak ngëm yàlla moom képp koo deewaale sax fay moom kenn waxaale wu sax mooy àjjana ak texe moom day taxaw ba faaw mu ne te dana bokk ca kuréel nga xam ne ñu njëkk tàbbi àjjana ñu ñaan yàlla suñu borom rek lépp luñ ci wax ci ak fay yàlla nañ si yàlla boole te defal ñu ko te may ñu kàttan bu ñu ko defee te sellal ko comme nu mu waree bu ñu ko defee yàlla nañ ko yàlla nangul képp koo defee yàlla na ko yàlla nangul ci barke Serigne Touba Mbacke Xaadimu Rasuul ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ko defee ñaa yemal ko vidéo bi ba subaa jàmm incha allah rabbi di ñaan yàlla suñu borom rek yàlla na yàlla def si réew mi jàmm loolu ci jàmm te fi nekk ni yàlla suñu borom dafa ko kàttan te wéral ko te wéral ay cëram kàttanal ko ba lépp loo xamante ni digg na ko Sénégal ci lu baax rek yàlla mën ko koo kàttanal mën ko koo yombalal ba mën koo def ñi ngi ko bëggee mën ko def ba Sénégal yëpp bëgg ci kontaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla def ci réew mi jàmm yàlla def ci réew mi jàmm yàlla def ci réew mi jàmm ba suba jàmm incha allah rabbi kon bul fàtte abonné activé cloche notification yi bu ko defee vidéo bu mu dugal ba bokk ci ñi ko jox bul fàtte tamit partage vidéo bi ndax tamit li ci am solo loolu la dañ jàpp vidéo bi bu bari dañ jàpp vidéo bu baax a baax